bismillah may jóg di way Sëriñ Abbas mi Yàlla fay waaw أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم mbokki àdduna ñi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di ñaan yàlla ngeen baal ñu àq di nuyu ki nga xamee ne moom moo nekk ci wàllu son bi muy Serigne Momar Gueye di nuyu ki nga xamee ne mooy Mouhamadul Kara nga xam ne moo nekk ci wàllu réalisateur bi di nuyu directeur des programmes muy Serigne Ndiouga Mbeng waaye di nuyu suñu kilifa ñun ñëpp muy Serigne Abdoul Fattah Sall di ñaan yàlla liggéey bi yàlla na ko yàlla jàppandal te dooleel ko li ñuy wax chaque émission rek mooy liggéey bi bu rafetee ñoom ñun ngeen di gis waaye bu rafetee ñoom la bu jaaree yoon ñoom la yàlla na yàlla dooleel leen te taxaw leen te yokk seen man-man ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey mbokk yi ñu indil leen waxtaan seen jotaay diine lañu wax ñu roo waxtaanee ak dëkkandoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu dëkkandoo bu ci nekk àq bi mu am ci yow ak na nga ko war a sàmmee moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi ni dëkkandoo ñetti la ñetti façon dëkkandoo ñoo am kenn ki benn àq la am ci yow kenn ki am na ci yow ñaari àq keneen ki am na ci yow ñetti àq Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ki nga xamee ni benn àq la am ci yow mooy dëkkandoo bi nga xamee ni mushrik la te mooy dëkkandoo boo xam ni chrétien la nee na kooku benn àq la am ci yow mooy te mooy àq dëkkandoo comme yéen ñaar yéen a bokk benn kër gi ngeen dëkk wala ngeen bokk benn koñ bi ngeen dëkk kooku sa dëkkandoo la Yonent bi ni ki nga xamee ni nag ñaari àq la am ci yow mooy dëkkandoo bi nga xamee ni jullit la ba pare bokk ak yow benn kër wala mu bokk ak yow benn koñ nee na kooku ñaari àq la am ci yow kon am nga ci moom ñaar te mooy jullit gi ngeen bokk yéen ñaar bokk benn lislaam gi ngeen bokk muy charia ak dëkk gi ngeen dëkk yéen ñaar muy ñaari àq ñu ni ko ki am ci yow ñetti àq mooy kan mu ni dëkkandoo bi nga xamee ni sa mbokku deret la beneen bi mooy mu nekk tamit sa mbokku dëkkandoo ci biir kër gi wala ci koñ bi ci des mooy mu nekk jullit teg ci kooku dina am ci yow ñetti àq te Yonent bi ni sallallahu alayhi wa sallam ñetti ñi ñëpp ku ci nekk war ngaa sàmmanteeg moom àq bi sariya di doxal sa digganteeg moom ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni képp koo xam ni gëm nga yàlla gëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm ni yowmal xiyaam dana taxaw te yàlla dina régler jaam ñi na nga rafetal jëm ci sa dëkkandoo man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yuxsin ila jaarihi la Yonent bi wax rafetal sa dëkkandoo na nekkin bi rafet na kaddu yi di rafet na jëflante bi di rafet moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la dénkaane te dem na ba ni moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril daan na ko ñëwal di ko dénk dëkkandoo naan ko Yonent bi na nga fonk sa dëkkandoo na nga fonk sa dëkkandoo na nga rafetal jëm ci say dëkkandoo nee na Yonent bi dem na ba njortu ni man sax est-ce que dëkkandoo du dem ba boo faatoo sax mu donn la est-ce que du ñu donnuloo dëkkandoo boo faatoo te li ko waral mooy fonk gi Jibril daan ñëw chaque jour naan ko Yonent bi fonkal sa dëkkandoo na nga respecté sa dëkkandoo ndax yàlla ku bëgg ku fonk dëkkandoo la Yonent bi ni ma zaala Jibrilu yuusini bil jaari xatta zanantu annahu sa yuwarrisuhu Yonent bi nee na Jibril mës sa deñ di ma dénk ma fonk sama dëkkandoo ba ma njortu ni sax nit ki bu faatoo dëkkandoom da koy doon kon loolu day wane ni nit ki nga dëkkal chaque jour na nga ko fonk na nga ko respecté waaye tamit na nga ko bàyyi xel ci say mbooleem jëf yi ngay jëf nga bañ koo lor te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni kii gëm yàlla matul wala kii gëmul yàlla ñu ni ko kan la mu ni koy koo xam ni say dëkkandoo amuñ ci yow confiance mukk amuñu ci yow kóolute seen xel du dal ci yow mukk ngir bon yi nga xamee ni moom ngay teg seen kaw ñu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni laa yuminu Yonent bi ni sallallahu alayhi wa sallam laa yadxulul jannata man laa yamanu jaaruhu bawaiqahu Yonent bi ni sallallahu alayhi wa sallam kii du dugg aljana ñu ni ko kan la mu ni koo xam ni ay say dëkkandoo wóoluwuñ say bon chaque jour yaa ngi jël lu bon di ko teg ci seen kaw chaque jour yaa ngi jël lu bon di ko teg ci seen deri Yonent bi ni laa yadxulul jannata man laa yamanu jaaruhu bawaiqahu ki nga xamee ni ay dëkkandoom wóoluwuñ ko ngir lan bon yi muy teg ci kaw seen kaw ngir lan musiba yi muy teg seen kaw ngir lan
ñaawtee fi nga xamee ne mu ngi koy teg seen kaw yenent bi nee na kooku du dugg aljana mu waxaat ci beneen xadis ni moom yenent bi giiñ ci yàlla ni wallahi laa yu'min wallahi laa yu'min qiila man ya rasulallah qaala man laa yamanu jaaruhu bawaiqahu dafa toog ak saxaaba yi moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu waat ci yàlla ni leen kii gëmul yàlla waataat ni leen kii gëmul yàlla ñu ne ko kan la yow yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni koo xam ni say dëkkandoo wóoluwuñ la say dëkkandoo amuñu sécurité benn yoon ngir say bon chaque jour ñu ngi lay bàyyi xel chaque jour ñu ngi lay xalaat ngir bon yi ngay teg seen der ngir lu bon li nga xamee ne moom nga leen di def te bëri na locataire ñi bokkandoo benn kër di dëkkandoo nekk ay locataire yow leen rek ngay wax mooy man bu weer dee daal danaa fay xooloo ni kii sama dëkkandoo la jullit la lii laa war a doxal ci kër gi war naa fexe ba xet gu bon du fi jug du fi nekk kër gi war naa fexe ba chaque jour ci ñi koy toppatoo ci laay bokk waaye yow comme da nga ni locataire laa bu weer dee damay fay rek bu weer dee nga fay xooloo ni kii sa dëkkandoo respecté woo ak dëkkandoo yenent bi nee na kii du dugg aljana ndax fonkul ay dëkkandoom chaque jour mu ngi jël ay bon di ko teg ci seen kaw kon képp koo dëkkal ngeen bokk benn kër gu ngeen nekk jàppal ni kii sama dëkkandoo la dama ko war a respecté bàyyi ci moom xel te xam ni sariya daf ma sant pour ma bàyyi ci moom xel ni sama dëkkandoo la waruma koo lor kon képp koo xam ni yaa ngi lor sa dëkkandoo yenent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam doo dugg aljana yenent bee ko wax wala koo xam ni say dëkkandoo chaque jour ñu ngi xalaat ci yow ngir lu bon la nga koy teg gis nga da ngay nekk ci benn koñ gis fa kër goo xam ni waa koñ bi yépp dañuy mustu ci ñoom loolu baaxul ngir lan ngir ni këru ay lañu ñoom xuloo xeex yakkante lu bon rek waa koñ bi yëpp la ñuy mustu ci yow yenent bi nee na ñuy def loolu mooy dëkkandoo yi nga xam ne dañuy nekkee loolu nee na ñooñ duñ dugg aljana mooy ñi nga xam ne chaque jour waa koñ bi dañuy mustu seen ay kon war nga mën a góorgóorlu ba boo dëkkee ci koñ nga bañ a bokk ci ñi nga xamee ne dañuy mustu seen ay te bëri na ci ñu dëkk ci koñ wala ñu dëkkandoo benn kër luyee ci benn kër chaque jour yaa ngi nit ñi ñu ngay musti ci yow ngir dëkkandoo gu ñaaw gi nga dëkkandoo ak ñoom kon yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal ni jullit piir li mu war a def mooy fonk ay dëkkandoom te bañ di leen lor te sahaaba yi dañoo wax ni yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko am na benn ndaw soo xam ni bëccëg gi yëpp daf koy woor guddi gi yëpp daf koy fanaanee naafile waaye day len nang ci moom mooy day lor ay dëkkandoom yenent bi ni leen bu ngeen bëggee gis nitu safara dem leen ngeen jàppe kooku nitu safara la wa qiila li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam inna fulana tasuumu nahara wa taqumu layla wa tuusi jiranaha fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hiya fi nnaari yenent bi leen kooku safara nitu safara la boo bëggee gis nitu safara demal nga jàpp kooku donte ke mu ngi woor bëccëg gi di naafile guddi gi yëpp te mu ngi lor feeg mu ngi lor ay dëkkandoom rek nitu safara la comme nga déggee ci ni jaamu yàlla boo mën a nekkee di aji makka di julli di woor di jàng alquran di def ay nawaafil di def ay sadaqaat di def ay saraxe te fonkoo say dëkkandoo joxo leen àq bi sariya dox sa digganteeg ñoom jàppal ni yow jaamu yàlla yi ngay jaamu yàpp yëgal ni nitu safara nga yenent bi moo ko wax ndax bañ ne ko ndaw sa loolu lay def mooy fu mu toll mu ngi jaamu yàlla fu mu toll mu ngi woor di naafile guddi yi di def ay xiyaamul layli yenent bi ni leen fekk mu ngi lor dëkkandoom jàpp leen nitu safara la kon képp koo xam ne yaa ngi lor sa dëkkandoo génn ci nitu safara jàppal nitu safara nga ba tey moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj ni ko dëkkandoo ñan lañ mën a jàpp ni ñii suñuy dëkkandoo lañu ndax olof moom jàpp nañu ki nga bokkal benn kër rek mooy sa dëkkandoo wala ki nga jàkkaarlool kër rek mooy sa dëkkandoo wala ki nga dendal kër sa ndeyjoor ak sa càmmoñ ko koy sa dëkkandoo yenent bi ni sallallahu alayhi wa sallam 40 daaran jaarun ñeen fukki kër yi nga dendal say dëkkandoo lañu kon ñu déggee ci ni moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nekkul ni kon ki sës ci yow rek mooy sa dëkkandoo kon ñeen fukki kër ñi nga dendal yëpp moo xam sa ndeyjoor la ak sa càmmoñ sa kanam ak sa ginnaaw jàppal ni ñoom ñëpp samay dëkkandoo lañu am na àq bu dox sama digganteeg ñoom war naa koo sàmmonte dem na ba ci sàmm àq dëkkandoo yenent bi woona aba zarrin benn jour mu ñëw mu ne ko aba zarrin maa ngi lay dénk nga fonk sa àq dëkkandoo boo demee ba togg loo xam ni sax soos la ñam boo xam ni day ànd ak ndawal wala loo xam ni day ànd ak ñeex nee na nga koy yokk na nga yokk ñulug ba ngir boo yekkee say dëkkandoo donte ke ndawal la bariwul waaye nga mën leen tibbal ci ñeex ba ñoom ñëpp ku nekk ñam ci ndax xet gii dégagé wu ñoom ñi koy xeeñtu loolu àq la boo xam ne dafa dox sa diggante ak ñoom
kon léeg-léeg nga gis koñ boo xam ni kër ga fa nekk yàlla ibbi na leen may leen wërsëg chaque jour lu neex rek la ñuy lekk wala chaque jour ginaar la ñuy reeree waaye chaque jour koñ baa ngi gilli di xeeñ lu neex te ñeneen ñi di reeree ay mbaxal loolu sax war nga ci mën a sàmmanteeg ba xoolee ko noo xam ni say dëkkandoo léeg-léeg sax nga sàmmante ñoom comme yàlla may na la alal wala yàlla may na la man-man léeg-léeg nga jël ginaar sax yóbbu fa wala léeg-léeg boo tibbee bu la ko alal ji mayee nga yokku la ngay togg ba boo tibbee ginaar ga lu mu ndaw nga mosal leen ci ndax xet gi xeeñ seeni njaboot wala xet gi xeeñ say dëkkandoo kon yenent bi loolu la ñu dénk ci wàllu dëkkandoo mooy nañu sàmmanteeg wàllu dëkkandoo Aïcha laaj na yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko bu fekkee ni damaa dëkkandoog ñaar ñoom ñaar ñu dendi kër ñoom ñaar kan mooy ki nga xamee ni bu ma dee génnee sarax moom laa ko war a jox wala bu ma waree joxe hadiya moom laa ko war a jox wala bu ma waree joxe alal moom laa ko war a jox wala kan ci ñoom ñaar daal moo gën a yell ma jox ko yenent bi ne xoolal ki la gën a jege buntu ci ñoom ñaar booy joxe nga jox kooku ndax ki la gën a jege rek moom mooy ki dëkkandoo bi la gën a jege bu dee yéen ñaar yéen a bokk benn kër bul jéggaani dem di ko joxe keneen te moom mu nekk ci biir kër gi jox ko ki nekk ci biir kër gi Sénégal li fi xew mooy da ngay am ndimbal xool ki nekk ci biir kër gi nga war ko koo jox muy sa dëkkandoo comme yéen ñaar am ngeen tuuti problème rek da nga ko fay bàyyi ni ñukk génn dox ay kilomètres wala génn dox lu bari dem jox ko keneen sarax boobu doo ci am yàlla ndax dëkkandoo bi nga dëkkal sariyaani kooku nga ko war a jox ki la gën a jege moom nga ko war a jox kon yéen ñaar am ngeen benn problème rek wala moom yéen ñaar dund leen ci jàmm nga ni kon xaaral ma génn dem ci biir di dem joxe fa sama ndimbal sariya ni déedéet du loolu bu dee asaka la moom nga ko war a jox parce que moom moo la gën a jege comme moom yelloo na sarax jox ko waaye bu dee hëddiya booy joxe la tamit moom nga ko war a jox parce que moom moo la gën a jege kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk ñu ko ni dëkkandoo nit da ko war a fonk ndax ku fonkul ak dëkkandoo ba faatu di teg say dëkkandoo ay lor yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam yow jàppal ni aljana ña koy dégg ci ngay bokk waaye doo ci dem kon jullit biir li mu war a def mooy fonk dëkkandoom di bañ di lor say dëkkandoo ci say làmmiñ wala nga leen ni lor ci say jëf wala nga leen ni lor ci say mbooleem looy jëf rek xalaat ci sa dëkkandoo que ni lii may jëf war na am benn àq bu dox sama diggante ak sama dëkkandoo xoola ñun Sénégal dañoo am benn aada wala benn sariya bu ñuy doxal wala loo xam ni turux yi tarixa yi ñoo koy doxal lu baax la te mooy benn jaamu yàlla mooy dawaayir yi ñuy def nga xam ni dañuy jël takk ay rajo muy tiim suñuy dëkkandoo loolu sax bala nga ko def war nga mën a dem ci say dëkkandoo yëgal leen ni leen guddi damaa ayee daayira wax leen ko ñoom ñëpp ñu bàyyi ko xel bu heure baa ca guddi dëkkandoo yi sax ñoom dañuy ñëw bokk ak yow daayira bi waaye bokk ci teggin ak sàmmanteeg ak dëkkandoo nga am xew wala nga am dara loo xam ne leer la ne ni la fay jolli mën nay tànkal say dëkkandoo yëguñu ko lu dul ni dañuy toog ba heure bi jot rek heure nelaw rajo yi commencé takk dëkkandoo yëpp tàmbalee yeewu loolu bokkul ci sàmmanteeg ak dëkkandoo donte ke la ngay def lu neex yàlla la waaye sóoraale ci sa dëkkandoo bii nga dendal donte ke gëmul yàlla sax waaye sóoraale ko ci ndax yeneen bi ni nee na kooku am na ci yow benn àq mooy ki nga xamee ni yéefar la donte ke bokkoo leen diine waaye am na ci yow àq te moom guddi gi amaanaa daayira ñoru ko waaye nag demal ba ci moom ni ko damaa ayee daayira dama fa yor a takk ay rajo mu jox la ndigalam ni la kat daayira kat lu baax la defal la ci lam la ciy def wala mu ñaanal la ci wala lu mu mën a doon waaye daal waxtaan nga ceeg moom heure boo ko takkee nga xam ni sàmmante nga ak dëkkandoo yi ndax yëg nañ ñi da ngay def nangam ñu bàyyi ko xel waaye nga takk say rajo guddi am na ko feebar mënul nelaw te yëgul ni sax daayira day am wala am na koo xam ne 8 heures fekkoon na ko mu tëdd 21 heures rajo yi tàkk mu yeewu mënatul nelaw kooku ameen nga ko àq donte ka la ngay def sax mbiru diine la waaye la waroon mooy nga dugg kër gu nekk wax leen ni leen bàyyi leen xel ndax jour tel dama am daayira bu may def fii bu ko defee ñoom ñëpp bàyyi ko xel bu heure ba jotee bu ñu mënee ànd ak yow jotaay ba sax baax na bu ñu mënta ànd ak yow jotaay ba tamit ñoo xam ne suñu dëkkandoo ba xamaloon nañu samedi lay def programme nangam kon ñu sàmmanteeg ak dëkkandoo képp koo xam ne jullit nga sàmmanteeg moom ngir li dal ci kaw nit ñi ci sariya li muy teg nit ñi ci ay àq mu bañ a dal ci sa kaw loolu lañ leen indi loon tey mbokk yi di ci waxtaan ak yéen ak dëkkandoo ngoog nekk ñëpp sàmm yenent bi dénkaane na ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bismillahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay